kon bu ñu nee gannaaw bu fajar fenkee sib nañu naafila ba mu des yooyu la wax xamal ne dañuy sib naafila ba jant bi tàmbalee fenk waaye bu jant bi tàmbalee fenk moom day weesu sib araam lay doon bu jant bi tàmbalee fenke ba lépp di génn ci biti naafila day araam bu jant bi fenkee ba lépp génn ci biti nag ñi dellu sibati naafila ba ba muy yëkkatiku lu tolloog 3 mètre ci sa xoolu bët bu jant bi fenkee nag ba nga xam ne boo dee xool ci sa bët war naa yëkkatiku lu toll ne 3 mètre foofu nag la sib ga yem wala sax julli yoo war tàmbalee jëm ca kaw ba tey gannaaw boo sëlmalee takkusaan la fa dale ba jant bi tàmbalee so dañuy sib ku fa naafila ba jant bi tàmbalee so te lépp dugagut moom day weesu sib naafila araam lay doon ba jant bi so ba noppi bu jant bi soyee ba noppi itam bu dee ci yoonu Malik li fekk julleegoo timis dañuy sib naafila boo xasee jul timis ba noppi nag naafila door a dagan foofu nag nga seetlu ne julleeg néew du ak naafila fardu kifaaya la fardu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñenn ña defee rek mu doy waaye bu ko ñëpp bokkee seetaan ñëpp bokk am bakkaar waaye moom jullit néew dañ ko yemaleeg naafila ci ay waxtu nga xam ne waxtu ñu araamale naafila araamal ca jullee ca néew waxtu ñu sibe naafila itam daldi cay sib jullee ca néew lu may nag gannaaw takkusaan moom daañu mayee ku ci jullee ab néew li feeg muxtaarum takkusaan di jeex ba tey gannaaw julli suba it daañu mayee ku jullee ab néew ba muxtaarum suba jeex su muxtaarum suba jeexee nag daroor yu wa des ba tey ñu sib jullee ab néew mu yem ak naafila kese kon nag koo xam ne ab néewam da koy waajal gannaaw takkusaan war na cee farlu ba buy sëlma takkusaan dal ci jublu fa saasay saasa bala muxtaarum takkusaan a jeex muxtaarum takkusaan waxoon nañ ne mi ngi yem ci bu takkusaan yi suuf jotee kër yi jàppaloo ba nga xam naaj wi weexatut ni weexe woon ci digg bëccëg bi waaye nag mu jàppale foofu ne su fekkee ni néew ba kat ku ko toppatoowut jébal ko boroomam mu daal di soppiku kon sibatuñu wenn waxtu araamaltuñu wenn waxtu bu ñu ne gannaaw takkusaan sib nañu naafila nag kenn ku ne atte boppam lay amee mooy rek kenn ku ne bu xasee sëlmal takkusaan lañuy sib ci moom mu naafila waaye bu ñëwoon ci jàkka ji fekk ñoom ñu julli bu sëlmal du tee ndegam waxtoo yaatu na mën naa naafila waaye loola dawal la njëkk takkusaan su ko defee nag bu xasee sëlmal takkusaan moom ñu sib mu teg ca genn naafila ba tey bu dee ci yoonu Malik bu ilimaan xasee ñëw ba toog ci minbar bi waaye tàmbalee gu te xutba danañu sib ko tàmbali ak naafila su fekkee fekkoon na nag mu tàmbalee naafila day gaaw rek àggale ko bu dee ci gis-gisu waa Malik moom su ilimaan tàmbalee xutba naafila day araam ndax dañuy jàpp ne xutba bi farata la déglu ga farata la kon nag kenn du soxla woo naafila bay bàyyi farata addis yi nga xam ne nag ñooy digle naafila ci waxtu wi ilimaan di xutba waa Malik dafa am nuñu ko gisee moo tax daal boo nekkee ci ngirum Malik moom bu ilimaan xasee ñëw ba toog ci minbar bul sos ak naafila
bu fekkee nag ba ilimaan di ñëw daa fekkoon yow nga tàmbalee naafila kon na ngay gaaw rek àggale ko donte tàmbali naa xutba itam bu mu tax nga dagg naafila ga ndax yow fekkoon na nga tàmbali waaye jamono yamuy xutba moom bu dee ci yoonu Malik day araam nga ñëw daldi tàmbali julli déedéet da nga war a toog rek déglu xutba ba boo gisee nag kuy julli ci yooyu jamono da nga jàpp ne xam na ko dafa bokkut ak waa Malik gis-gis da nga koy bàyyi rek ca lam nekk xam ne lislaam moom dafa yaatu kenn ku ne aku dégginam ak kenn ku ne fa mu topp nun ñi nga xam ne daal Sëriñ Tuubaa dañoo dénk jàpp ci li wér ci téere Maalik yi ne moom buñ ko gisoon sax muy def lu wuuteeg loola it buñ ko ca roy nañ xam ne ak jagleem la kon nun faaw nañuy jéem a xam rek la wér ca yoonu al imaamu Maalik nu tënku ca fas yéene wéyale ndigalul sëriñ bi ku nu gis nag muy jëfe leneen gise neneen it duñ ko ca wax dara duñ ko diingat duñ ko sikkal dañuy jàpp ca lanu jàpp rek te bàyyi ko moom it ca la mu jàpp ba tey gannaaw bu ñu jullee jumaa ja ba sëlmal te ilimaan génn gut sib nañu ko naafila waaye nag bu ilimaan génnee mbaa boog bu sëlmalee léegi génn xaj na fi xëy na daa am lu tax génn gut rek yooyu jamono kon manees naa naafila li alquran wax ne fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ard wabtaxu min fadlillah ni laay ji waxe mel ne day war bu ñu sëlmalee rek ñëpp daal di génn kenn suñu faa toog di naafila déedéet loolu mu ne fantashiru fil ard day wane ne ndegam julli gi nopp na rek am ngeen sañ-sañu génn nag dem wuti wërsëgu àdduna bi laaya bi wàcc rek boobu dafa fekk ñu daa jiital julli gi mujje xutba bi naka yonent bi julli ba noppi nag di xutba ñu dégg am njëgg agsi ci dëkk bi njëgg mooy ñu andi marchandise di ko jaay ñi doon julli daldi génn rek dem ci njëgg ma bàyyi fi yonent bi rek mu taxaw noonu di xutba loolu nag la yàlla aay ne leen su lépp jeexee julli gi jeex xutba bi jeex nag ngeen door a génn waaye bu leen defat noonu ngeen def muy wa izaara aw tijaratan aw lahwanin faddu ilayha wa tarakuuka qaa'ima qul ma inda allahi xayrun min allahwi wa min attijara wallahu xayrul raasiqin dafa am ay waxin yoo xam ne ci arab ci zahir day nuru ak digle fekk na dañ caa jublu ak daganal wane ne sañ nga loola léeg-léeg sax ñu wax luy nuru ak digle te jublu ci ak tëkkoo ak yeneen yu na mel faslu li ab dog la fi shuruti salaati ci sarti julli wa shurutu salaati sarti julli tahaaratul xadasi mooy laabuk xadas wa tahaaratul xabasi ak laabuk xabas minal badani ci yaram wa tawbi ak malaan ma wal makaani ak béréb ba wa satrul awrati ak suturaal awra wa istiqbaalul xiblati ak jublu xibla wa tarkul kalaami ak bàyyi wax wa tarkul afaali ak bàyyi jëf ya al kathirati aji bari ndegam wax na waxtu julli mu daal ñëw ci jëmmi julli ci boppam julli dafa am sart yoo xam ne mooy tax mu war am sart yoo xam ne mooy tax mu wér sart yi koy tax a war maanaam yi tax julli war jëmm ji mooy mu dugg ci lislaam ndaxam sax nee nañu yéefar yi bu ëllëgee daañu leen buggal ci ñàkk julli waaye nag koo xam duggoo ci lislaam moom boo jullee itam du baax moo tax kon jëmm ji dugg ci lislaam
mooy tax julli war ko war goo xam ne bu ko defee mu wér jaanam wàcc kenn du ko ca mbugal bu ëllëgee. ñaaral ba mooy kàllafe gone dañoo sopp rek bu amee juróom-ñaari at ñu digal ko julli su bañee itam du tax ñu dóor ko su amee fukki at nag moom ñu sopp ñu koy digal julli te bu bañee ñu dóor ko dóor yoo xam ne du metti bopp ndegam yaakaar nañ ne dóoree dana ci am njariñ. sartu ñetteel bi mooy mu amee xel. bu fekkee dafa dof kon julli wàcc na ko. su doon xam sax te dara ci waxtu wa bu waxtu wa jeex mbaa fa xamtale jeexe sax mënu faa laab am ca baraka ci julli ga googa julli wàcc na ko du ko fayeti mukk wàcc na ko. sartu ñeenteel bi mooy bu dee jigéen mu bañ a amee dereti mbërëk bañ a amee dereti wasin su xasee amee kenn ci yaari deret yooyu rek moom jigéen ji julli waru ko araam na ci moom sax mu def ko. bi ci mujj nag mooy waxtu wa jot su waxtu wi jotut julli warut te araam na sax julli te wóor la ne waxtu wa jotut. am na ñu ci yokk nag ne bala laa jullee wara nga yëg ne yàlla yónni woon na ab yonante muy woote lislaam waaye koo xam ne fa nga nekk ci àdduna dund nga fa ba dee fa te mës laa yëg ne yàlla yónni na ab yonante te julli bokk ci yam santaane kooka desu ko teg dara desu ko jàppe dara itam bu ëllëgee. sart yim tudd nag moom mi taalif mooy sarte yi tax julli gaa wër. julli balaa wër faaw kooka day amee laabug xadas ak xabas ku ci nekk leeraloon nanu ko bu baax a baax. xabas mooy jëmmi sobe mooy balaa julli na wóorlu ne seen sobe nekkul ci yaramam wala ci ay yéreem wala ci place ba muy jullee. ci kaw nag mooy sobe su mën a tàggool waaye waxoon nañ ne sobe soo xam ne yàllaa ko booleeg moom neexuti tàggool rek mën na koo julliwaale dara nekku ca. laabug xadas nag waxoon nanu ne jëmmi xadas am toj lañ koy firee waaye mooy ak ñàkk laab goo xam ne boo ko làmbee doo ko daj boo ko xoolee doo ko gis waaye nag mi ngi ci jëmm ji te bala ñoo jàpp ne ñàkk laab googu dañ na mu def kenn ci yett yi mooy bu ko sangu farata waree mu sangu farata bu ko jàpp waree mu jàpp bu amee ngànt nag door a tiim yett yi lu ko ci war tam def ko rek dal nay am laabug xadas. yaari laab yooyu nag mënta ñàkk ci kuy julli. waxoon nañ ne laabug xadas gi moom bu ko fàttee itam du tax julli ga baax. ki mu fàttee jàpp ba julli mbaa mu fàttee sangu farata ba julli mbaa mu fàttee tiim ba julli julli ga du baax. laab ci jëmmi sobe muy xabas nag moom waxoon nañ ne su ko fàttalikoo rek julliwaale sobe set tay ko te mënan tàggoog moom la julli ga yàqu. waaye su fekkoon ne da ko fàtte ba julliwaale sobe sa julli ga baax na daañu sopp rek fekkee waxtu wa jeexut tam mën a tàggoog sobe sa mu tàggoog sobe sa te baamu julli ga. kon tudd na ñaari sart. ñetteel bi mooy suturaal awra. daañu wax lan mooy awra. kuy julli ku ne la war a sàng ci yaramam na ko sàng ba mu daj te sànge ko lu tal te set niñ ko waxe woon léegi. ñeenteel bi mooy jublu xibla. xibla mooy bu fekkee da ngaa nekk Makka mbaa la ko wër nga xam ne mën ngaa jublu jëmmi kaaba gi kon jublu jëmmi kaaba ga mooy xibla ga mënta ñàkk.
bu fekkee nag nekkoo ca Màkka nekkoo ci la ko wër boo jubloo wet ga nga xam ne ca la kaaba ga féete rek ni ki nun ñi fi nekk buñ jubloo fi kaaba gi féete rek mu daldi doy. sart bi ci mujj nag mooy mu bañ a def dara loo xam ne dafa mënta ànd ak julli mel ne julli di wax ju bokkul ci julli ga te tey ko mbaa julli di jëf ju bokkul ci julli ga te tey ko bu dee julli wax joo xam ne bokkul ci julli ga te tey ko julli gi day yàqu su fekkee tey ko nag mu sujjóot ba'da salaam daañu wax lan mooy ba'da salaam. bu dee julli jëf ci biir julli ga yu bari yoo xam ne bokkul ci xeetu julli ni ki muy julli di dox ba ca kanamam mu arrière ba ca gannaawam muyul xibla sax waaye day doxal ka ñëwaat rek loolu bu baree julli gi daal yàqu. jëf jum baril daal joo xam ne bokkul ci xeetu julli rek julli gi daal yàqu. xëy na ñu mën koo takk ci wax ne bu dee julli ñu gis ko muy def loo xam ne bokkul ci xeetu julli te loolee mu baril ko ba nga xam ne ku ko séen na wax ne waaw xanaa kii julli wut su boobaa kon mu ngay jëf yu bari yu bokkul ci julli ga daldi yàqu. su fekkee nag dafa jëf lu bokk ci xeetu julli mel ne rukkoo mbaa sujjóot mbaa yeneen nag xam loolu ci xeetu julli la bokk fam ko def koy dafa dëkkul rek waaye ci xeetu julli la bokk daanu ko àtte ci kanam ci bunt bi mujj ci téere bi. wa awratu rajuli awray góor maa mooy la nga xam ne bayna surati nekk na diggante jumbax ila rukbati ba ca bëti woom ba. bu dee góor moom awraam ji nga xam ne war na koo sàng bu dee julli ak bu nekkee foo xam ne ku bokkut ak muy séyal mën na ko faa fekk loola mooy di tàmbalee jumbaxam ba ci bëti woom na ko sàng te sànge ko lu tal ba dara du ca feeñ. wal mar'atu jigéen nag kulluha léppam xawratun awra la maa xadal wajha ndare kanam nga wal kaffayni ak yaari téng ya. jigéen moom léppam awra la lépp la war a sàng ba mu des kanamam ak yaari téngam maanaam bu dee julli wala muy génn wala mu nekk foo xam ne ab jaambur bu góor mën na ko faa fekk kon daa war a sàng lépp yaramam ba mu des kanam nga ak téng ya. kanam gi waxoon nañ ne du aajo mu di ko muur lu may mu ragal ne góor ña muy romb mbaa ña muy fekki mbaa ña koy gis daañu ci am fitna. góor ñi itam ku ci ne sañ naa xool kanamu jigéen ji su fekkee ne moom mi xool jublu ca ak bànneexu te it ragalu ca fitna. wa tukrahu def na sib asalaatu julli fi saraawili ci tubay illa iza kaana ndare ndem nekk na fawqahaa ci kawam waaye daa mel ne fawqahoo moo gën a yell shay'un dara. daa wax ne buñ nee góor awraam mi ngi tàmbalee ci jumbax rek yem ci bëti woom day mel ne kon bu solee tubay kese ñoddi ko ba mu ëmb jumbax ba te jot bëti woom yi rek mën naa julli ndax mën naa julli bu jullee itam julli ga baax waaye dañoo bëgg bu dee julli sàmm teggiin sol yére yu mat te jot te jekk ndax sàmm ormay boromam bi mu taxaw ci kanamam moo tax ñu sib mu jullee tubay kese te dara nekkul ca kaw maanaam sol leneen ca kaw bëgg nañu mu sol leneen daal rafetal col ga ngir yàlla. wa man tanajjasa ku sobewu taw bu xoo malaanam wala may jitte amut taw ban malaan xayraxoo mudul moom wala may jitte amut ma an ndox yaxsiluhoo moom dana ko raxase bi ci moom aw lam yakun wala nekkut xindahoo fa moom maa loo xam ne yàlla basu dana ko mën a sol xataa yaxsilahoo ba mu koy raxas mooy ba mu koy fóot waxaafa te mu ragal biñ defoon aw muy aw xaafa wala mu ragal xoroojal waqti génn waxtu wa
salla kon mu julli bi najasati andak sobem sax ko xamni ay yéreem dafa am sobe te amul ben yére bu mëna sol jullee ko amul it ndox moo xam ne mën na koo fóote sobe si mbaa boog am na ndox mum ko mën a fóote waaye nag bu dee fóot yére boobu du am leneen lum sol ci jamono mi fóot yére bi am sobe mbaa sax am na ndox mum ko fóote mën na koo fóot it waaye waxtu wa dafa xat ba nga xamee ne bu fi nekkee di ko fóot bëgg a tàggoo sobe si far waxtu wa jeex kon day sàmmoonteeg ormay waxtu yi daldi julliwaale sobe si waxoon nañ ni sax bu doon julli ba ci biir sobe taq ko niki mu rëcc ci kaw rek dal ko waaye waxtu wa xat na ba nga xam ne tàggoog sobe sa ñu am ci baraka xaju fa kon day wéy rek ci julli ga wala yaxillu du dagan taqiru salaati yeexe julli ga li adami taharati ngir ñàkka laab wa man faala ku def dalika loolee faqad xasa kon mooy na rabbahu boroomam nee na kat ñàkk ak laab rek ni ki sobe nekk ci yaramam te mënta tàggoog moom ba ay yéreem du tax mu saña yeexe julli ga bu loolu taxee mu yeexe julli ga bu waxtu wa jàll kon dana gàddu bàkkaar bu mag a mag ndax moom kenn sant ko lu mënut ndega mënta tàggoog sobe si rek na ko julliwaale wa man lam yajid ku amut maa loo xam ne yasturu dana mën a suturaale bi ci moom awratahu awraam salla kon mu julli xoryaanan mbir mu muy aj rafle koo xam ne amut lum sàngi awraam kon day julli def yaramu neen ndax nit lu mënul rek kenn du ko teg bu ñu nee sàng awra daa bokk ci sarti julli day fekk rek kooka am lu mën a sàngi awraam waaye su ko amul rek na julli def yaramu neen su amee nag lu mën a sàngi awraam mu jullite sangul awraam ngir fàtte rek tax waaye amoon na lum sàngi awraam kon am nañu ne julli ga moom yàqu na da koy baamu faw moo xam waxtu wa jàll na moo xam waxtu wa jàllut ki nga xam ne nag moom daa amutoon lum sàngi awraam mu daal julli rek sangul awraam mooy ki nga weesu léegi gannaaw ba laata waxtu way jeex bu amee lum sàngi awraam daañu sopp ci moom rek mu sàng awraam te baamu julli ga wa man axtaa ku mooy alqiblata qibla ahaada mu baamu fil waqti ci waxtu wa jublu xibla dañ ko boole woon ci sarte yi tax julli ga wér ku julli ba ci biir nag mu yëg ne moom mooy na xibla dañuy seet bu fekkee ne la mooy xibla bariwut kon jégal nañ ko na wañar bi ko ndànk rek jublu xibla te jàll ci julli ga su fekkee lam ko mooy itam bari na waaye moom day gumba ba tey kon gumba ga tax na mu am ngànt du dagg julli ga day jublu xibla rek te julli ga baax na bu dee nag koo xam ne gumbawut te la mooy xibla bari na mu yëg ko ci biir julli gi ne mooy na xibla moom day dagg tàmbaliwaat bu jullee nag ba sëlmal doore yëg ne moom kat mooy na xibla kon bu dee gumba wala muy koo xam ne la mooyoon xibla lu néew la ñooñ ñaar kenn du ci baamu waaye nag koo xam ne gumbawut te la mooyoon xibla dafa bari bu jullee ba sëlmal doore yëg mooy xibla ga kon na baamu ci waxtu wa mooy li fekk daroor yu di jeex rek
na baamu julli ga te jublu fa mu war a jublu muy xibla. mu des ku fàtte su fekkee ne dafa ñëw ci béréb natt xibla ba ne xibla gi day fee la bu ma dee julli foofa laay jëm ba mu julli nag mu fàtte ko jëm feneen ba tey kooku day baamu rek ca waxtu wa. am na sax ñu wax baamu faawu waaye wax ja gën a wóor daal mooy day baamu rek ca waxtu wa bu waxtu wa jàllee du jarati baamu. mu des nag koo xam ne daa fàtte woon ne jublu xibla ci boppam bokk na ci sarti julli kooku moom la mu fàtte dafa rëy te dafa sàggan kooku moom day baamu faawu waxtu wa jàll ak waxtu wa ñàkk jàll ñoo ci yemoo. wa kullu i'aadatin géppuk baamu fil waqti ci waxtu wa fa hiya moom fadilatun ngëneel la. saa yu ko digalee baamu ci waxtu rek na xam ne julli gu njëkk ga baaxoon na dañoo sopp rek mu baamu ci waxtu wa muy ngëneel waaye julli gu njëkk ga baaxoon na. su baaxul dañuy wax rek baamu faawu. wa kullu ma lépp loo xam ne tuhaadu def na baamu minhu ci moom assalaatu julli ga fil waqti ci waxtu wa laa tuhaadu deful baamu minhu ci moom alfaitatu julli guy aji faat wan naafilatu ak naafila. bu ñu nee nangam ku ko def digal nañ ko mu baamu ci waxtu wa xamal ne day fekk julli googa mu nekk ca waxtoom rek waaye bu doon julli goo xam ne farata la waaye raw na ba noppi da ko doon fay rek mbaa du woon farata naafila la kon du jar mu di ko baamu. niki bu ñu nee ku julliwaale sobe ngir fàtte ba sëlmal julli ga baax na waaye na ko baamu ci waxtu wa na ko wóor ne bu fekkoon ne julli farata da ko rawoon mu di ko fay nag julliwaale ci sobe ba sëlmal door koo fàttaliku ko it du ko baamu. ba tey bu doon julli naafila julliwaale ci sobe fàtte ko ba sëlmal ba tey naafila ga du ko baamu. faslu li ab dog la. faraidu salaati faratay julli niyatu salaati mooy yéene julli ga almuayyanati gadiguñ ràññeel wa takbiratul ihraami ak kàbbaru armal wal qiyaamu ak taxawaay ba laxaañeel kàbbaru armal ba wal fatihatu ak jàng fatiha wal qiyaamu ak taxawaay ba laxaañeel jàng fatiha wa rukoo ak rukoo wa rafu ak siggi minhu ca rukoo ba wa sujood ak sujood xalal jabhati ci ab jë wa rafu ak siggi ga minhu ca sujood ba wal i'tidaalu akuk yemoo wat tuma'ninatu akuk dal wat tartiibu ak toftale ga bayna faraidiha diggante ay farataam wasalaamu ak salmal ba wa juloo suhoo ak jataayam ba allazi ba nga xam ne yuqaarinuhoo dana lëkkaloog moom. day tàmbalee wax faratay julli yi ñim ko wàññee fii nag fukk la ak ñeent. bi ci jëkk mooy yéene julli ga te ràññeel ko ci yéene ja. loolu mooy bu dee tisbaar day yéene tisbaar bu dee takkusaan mu yéene takkusaan bu dee timis bu dee gee bu dee suba noonu di yéene rek julli kese. li ci ëpp nag doomi aadama bu ànd ak sagoom lu muy def rek dana ko di yéene kon jër lu mu cay jax-jax yi ci xelam naa yéenewu maam yéenewu ma moom daal bu waxee ci xelam ne yéene naa gii te fekk googa moom la ñuy julli loola doy na. bu waxee ci xelam ne yéene na maa julli gii rek na daal di wax allahu akbar mu sës ca fa saasa. ba tey bu waxee ci xelam ne yéene na maa julli tisbaar ji loola doy na na daal di wax allahu akbar mu sës ca. mbaa bu dee takkusaan mu ne yéene naa takkusaan ji te wax ko ci xelam bañ ko wax ci aw làmmiñam daal di wax allahu akbar fi saasa mu sës ca. bu dee timis noonu bu dee gee bu dee suba noonu. bu fekkee ne nag bu waxut ci làmmiñam ne yéene naa julli sàngam xelam day jax-jaxi moom daañu ko may mu wax ci làmmiñam ne
yéene naa julli sàngam waaye bu ñu sañoon yéene moom kenn du ko tudd ndax rek lépp loo dogu ci def ko ci sa xol rek yéene nga ko loola doy na yàlla xam na ko te mësuñoo gis yonante bi mbaa kenn ci saxaaba yi mbaa kenn ci gaa yu baax yi muy jax-jax yi ci googu wàll mbaa mu di ko tudd noonu ci aw làmmiñam moo tax daal ñu bëgg rek mu doyloo dogu ci xol bi fas rek dal di wax allahu akbar te bañ koo wax ciw làmmiñam farata ñaareel bi mooy allahu akbar bi muy njëkk wax ci julli gi kooku farata la ñetteel bi mooy buy wax allahu akbar jooju fekk mu taxaw ndegam mën naa taxaw waaye bu fekkee ku mën a taxaw la mu toog wax ko door a jóg kon bu baax julli gi yàqu door a jóg kon bu baax julli gi yàqu door a jóg kon bu baax julli gi yàqu door a jóg kon bu baax julli gi yàqu